njariñ li dañu koy def ci guddik yawmu Ashura njariñ lu am solo te gaa yu baax yi fonkoon ko lool te mu sax te bari ci seeni téere nee ñu daal ku ko def moom at moomu da nga ci am jàmm lool te it da nga mucc ci mboolem lu ñu taamuwut ay yeeg tawat yeeg mboolem lu ñu taamuwut daal da nga ci mucc lool ci at mi. guddik yawmu Ashura nag fi mu ne mi ngi war a tolloog guddik aljuma gi ñu dëgmal mooy tolloog guddik yawmu Ashura ci at mi. da ngay jëkk julli ñaari rakka mooy naafile gi ñaari rakka rek lay doon rakka yi loo ci jàng baax na boo sëlmalee nga jàng ayatul kursi 360 ñetti téeméer ak juróom benn fukk waaye nag yoon wu ci nekk moom da ngay wax bismillahi rahmani rahim boo ko jàngee ba noppi te fekk yaa ngi jublu xibla noonu ayatul kursi bi da nga ciy teg laay bi xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafraxu huwa xayrum mimma yajmaun laaye boobu yaa ngi ko war a jàng 48 moom nga koy jàng bu lim boobu matee 48 nga teg ci ñaan gi allahumma inna hadihi laylatun jadida wa shahrun jadid wa sanatun jadida fa aatini allahumma xayraha wa xayra ma fiha wasrif xanni charraha wa charra ma fiha wa charra fitnatiha wa muxdathatiha wa charra nafsi wal hawa wa shaytaani rajim ñaan googu fukki yoon ak ñaar nga koy def 12 fois boo ci noppee nag nee na nag nga tofal ci yii muy def yii muy bëgg a wax nii mooy nga julli ci yonente bi lim boo ci def baax noo ko defee baax na teg ci ñaan yenn ci ñaan yi ñëw ci alxuraan ayaatu rabbana yi loo ci soob rek daal di ñaanalaale julli ñu góor ñi julli ñu jigéen ñi ñëpp nee nit bu la soobee nga teg ci ay sàbbaal ak wax laa ilaha illallah jublu ko it dundalaale guddi ga maanaam daal bu ñaan gi jàllee moom da nga ciy teg yooyu xeeti salaatu ala nabi xeeti tasbih ak tahlil muy sàbbaal ak wax laa ilaha illallah ak ñaan ci ñaan yi rot ci alxuraan ak ñaanal jullit ñëpp lii daal nee na ku ko def ci guddig moom yawmu Ashura gi yàlla at moom dana ko wattu ci mboolem yu bon yi mboolem yi nga xam daal jaam bi du ko taamu rek dana ko ci musal yàlla dana ko ci wattu ci loolee mooy fa innahu yakunu fi aamihi dalika mahfuusan min saairil aswa wallahu ala kulli shay'in qadir da koo tëje loola